gëm yàlla nga ku wéetal yàlla nga danaa la def ci sama biir xol sama muy wëllëree sama diggante yow yàlla rek tax loolu mënuma ko ñàkk wax ba mu dégg ko te yàlla rek laa koy seeral loolu rek kon nag nga xamee ko noonu nga xamee ko noonu rek moom man lenn rek mooy sama bëgg mooy sama aw ma jenn yaakaar wala lenn mooy bëgg wala lenn mooy lu may wut wala lenn lu may xam ne loolu sama diggante sax borom kon nag koo gis seen ci yoon woowa loola fay sama aju faju na ci yow kàddu yooyu rek laa bëggoon mu dégg ko bi xalif général Serigne Mountakha Bachir yeggalee nag porte parole am di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre yëkkati na kàddu moom it ngir rek eggee ko njiitu réew mi. président de la république Bassirou Diomaye Faye ñu ngi lay yëkkati kàddu nuyoo yu bàyyi ko ci sëriñ bi daanaka sax luñ ci waxaat rek waxeen lay doon ndax li sëriñ bi yëkkatil boppam ci kàddoom wax ko ca làmmiñam taw maa yantiqu anil hawaa loolu doy na la sëkk ndam doy na la sëkk yaakaar di rafetlu itam ñëw gi nga ñëw jaale si bokkam yu tedd yi di taalibeem yu tedd nga xam ne ku ci ne sa njàmbaar buñ ko doon waxtaane ay fan du jeex ndax ku ci ne misaal mu rëy la woon dëkkano bu rëy ci yoon wi kon ñooñu bu ko ñàkkee dis na ci moom xam ne it moom yàlla dafa def ku àgg ci boromam la ba lañ daa waxal Cheikh Ibrahima Fati rek bu ma ne woon ci moom bu nit gënee àdduna mun ne alhamdulilah bu nit wàññi ko it mun ne alhamdulilah sëriñ bi foofu la toll waaye lam fay toll nag ñii fi jógee diis na ci moom loolu ndax xam na fi ñu taxawoon ci yoon wi àdduna moom naqar ak bànneex rek la baaxoo kon nag sëriñ bi de sant ci xam na ne bu xeexoo bànneex ñëwee nga ànd ko moom bu xeexoo naqar dikkee nga ànd ko moom li mu koy jeexale nag ndax kàddu yi du gudd ndax bisum naqar la di bisum jàll mooy nee na xam na sa yitte ak sa yéene ci réew mi rawatina nag dëkku Tuubaa bii nga xam ne amul lu moom nee na xam na ci sa yéene xam na ci sa yitte yéene ji nga am ci liggéey Serigne Touba ci dëkkam bi tam xam na ko te moom amul benn yitte amul ñaar yitte yitteem jëpp mooy Touba yitteem jëpp mooy ñëbatu Serigne Touba gi kon lam la ci diggaloon rek la lay fàttali te xam na ne yaa ngi ca mu ngi lay ci ñaanal suñ borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am nañ ko ceew yàlla na la suñ borom dimbale kàttan la ba yaakaar ja lépp mu àgg na mu ko bëggee ci barke Serigne Touba. ci noonu gannaaw kaddu yi jib waaye tamit ñaan bi sëriñ bi ñaanal njiitu réew mi ñoom ñaari kilifa yi amal nañu tête à tête gën a xóotal li nga xamante ni moom moo di seen waxtaan.